yéen ñii di ñu seetaan jaare ko ci YouTube bi boo leen bëggee jot suñu publication man ngeen a abonné ci Moukhaddamatoul TV te bu leen fàtte laal cloche bi. ñu tënk foofu nuyoo bi rek ndax njëkkante ak waxtu wi waaye ndokkeel leen bu baax ci lu am solo lii ngeen woote te jëmmi Cheikh Ahmadou Bamba rek ko waral ko moom day képp ku ko wooteel tàmbale ci xasida yi yem ci xasida yi defal nga ko lu mu bëgg te xasida yi borom Tuubaa yi lu ci yemoo xasida yi borom Tuubaa yi amu ci borom Tuubaa li mu composé xasida yi lenn lu nekk dafa am dooley boppam te dooley borom Tuubaa ñëwagul li borom Tuubaa composé xasida yi lenn lu ci nekk daa am dooley boppam te dooley borom Tuubaa ñëwagul jëlal xalima ak borom Tuubaa gi dañuy jàng ci njaareem xasida ak faazat xilaamiyal yawma bil xayrayni lu di ko jàng ba yàgg mu ni bëri moom borom Tuubaa daan ni ndax faazat xam ngeen lu muy firi mag ñi ni ko faazat mooy texe na lay firi mu ni jublu ba ci loolu li ma ci jublu mooy faazat faa gi mooy alquran furxaan alif gi mooy injiil taa gi mooy tawreet zayin gi mooy zabuur yooyu ñeenti téere laa di walaa wax seeni barke xilaam yi ma ngi sama biir xalima barkeb alquranul karim la wax barkeb tawreet barkeb injiil barkeb zabuur borom Tuubaa dina yàlla def na ko sama biir xalima bi waaye yemu ca nee na sama xalima gii may bëgg a tàggee rasulullahi ak aliwa ji ma koy binde daa jàkkaarloog aliwa yi sunu borom ja ak xalimaam nga may sotti ca la mbind di ko bind di ci tàgg sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waajaha lawxi wa qilaami lawxa wa qalama allazi hada wa awxa noonu la xalima gi toll moo tax Baye Moussa Ka ni ko sa mbuutum xalima raw da buusu Moussa te way dee ya nga dekkal te wun na Isa yonent bu nekk day am mu'jiza yonent yàlla Isa mooy yet wa ko yàlla joxoon mu xar ca baxru xalzuum labal ca Firxawna sëñ Moussa Ka nee na yet woowu la muy rëy xas day borom Tuubaa xalima gi moo këpp doole sa mbootum xalima raw da buusu Moussa te way dee ya nga dekkal te wër na Isa mooy li nga dekkal ci ñu faatu Isa la mi mën a dekkal ko faatu mën a dekkal ko faatu yëpp mënu ko kon loolu mooy xalima ak borom Tuubaa gi jëlal kayit gi nee na wajal xaraatisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sulami nee na sama kayit yi may taggee Seyduna Muhammad mooy ngën gi jaamu yàlla waaye bu bëgg a dem ci sa borom sax xamal ni esel bi gën a gaaw mooy kayit yi may taggee Seyduna Muhammad wajal xaraatisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sulami waaye nga jël daaji nee na shuhadaaw ahlu badri niñ faatoo woon Badar seeni deret yëroon génn ci seeni dënn bañ leen jamee nee na moog ji may taggeeg Seydina Muhammad ñoo tolloo daraja maahum mi daa di kalimaay shuhada man ma woo xat shahidoo min xudama te shuhadaaw ahlu badrin si sam nee na fas yañu waroon doon xare ba ñu dawee ba sonn fuurit mu doon génne ci seen gémmiñ ya buñ dëppee seen jëfi wàllu yu kamaal fuuritu gémmiñu fas yooyu mooy ëpp doole jëfi wàllu yu kamaal borom Tuubaa na ni waxuma la fas ya waxuma la fuurit yi waaye waa ahlu badri ne daan war ci seen kaw ba nu leen jamee seen deret yooyu doon génn ci ñoom mook sama ndoxum daa ñoo tolloo ca suñu borom tabaraka wa taala kon loolu ku ci taggee Seydina Muhammad du yam ak leneen moo tax mu ni moom Sëñ Tuubaa jaamu yàlla gu waay di jaamoo yàlla na nga yëg ni jaamoo ko ci sama xasida yii la yàlla gën a bëgg waxuma ko rek borom Tuubaa ma ko wax nee na jaamu yàlla gu waay mën a jaamu yàlla yëgal ni jaamoo ko ci sama xasida yii moom la yàlla gën a bëgg wajaal tilaawati wa qatliya ahab min al ibadati ilayka ya muhab borom Tuubaa ko wax sëñ Ousmane nee na lu waay mën a jaamoo yàlla julli baax na koor baax na natt asaka baax na waaye jàng sama xasida yi moo gënal yàlla wajal tilaawati wa qatliya ahab min al ibadati ilayka ya muhab noonu la xasida yi toll moo tax gis nga bu nu koy jàng ngëneel yii wàcc ci kaw suuf kenn xamut nu mu toll borom Tuubaa dafa wax ni wajal kitaabati shuruural abada li jumlatil amlaaki yaa man ubida mboolem malayka yi mboolem yonent yëpp sama xasida day bégal seeni xol waaye dafa am juróom-ñetti malayka yoo xam ne ñoo gën a tedd ci malayka yi mooy juróom-ñetti malayka yi nga xam ne ñoom la suñu borom jox ndigal ñu yenn aras juróom-ñetti malayka yooyu seen màggaay toll na ci borom Tuubaa nee na ku xam seeni tur bala ngaa faatu yàlla war la sa kër ca àjjana ndax ñoom sax
yeneen malayka yi buñ bëggee jege suñu borom léeg-léeg dañ koy ñaan ci daraja yi juróom-ñetti malayka yooyu ndax màgg gunu màgg ñooñu dara fëggul seen bët waaye borom Tuubaa nee na suñu jàng sama xasida yi seen xol day yëngu ba duñu xamante lu ñuy def waaw xasida yi màgg na de juróom-ñetti malayka yi borom Tuubaa nee na fadat wa yaa ilu wadat fa yaa ilu wasat ma yaa ilu wa at ma yaa ilu wa kam ka yaa ilu wa sam ka yaa ilu wa sat ma yaa ilu wa zanje yaa ilu xaafisuha laysa yamutu abada xata yara wastal jinaani maqada ku mokkal seeni tur bala ngaa faatu tàbbi aljana ndax ñoom tedd gu ñu tedd ak jige gu jige suñu borom tabaraka wa taala kon xasida yi borom Tuubaa yi dara yemul ak moom amut lu mu yemal ci àddina dañuy jàng xasida muqaddimatul amdaax ba àgg ci yabu sumti daaxi jumlatan haza annabi min annafi wa huwa albahru zul jalbi wan nafi borom Tuubaa ni taxaw leen daan ni xam ngeen ngëneel yi suñu borom am ñaata la daan ni ngëneel yi suñu borom amal ma ngi toll ci téeméeri ngëneel téeméeri daraja daan ni nag juróom-ñeent fukk yi ak juróom-ñeent wàccul àddina li wàcc àddina mooy benn moo ci wàcc àddina suñu borom dasaare ko yéefari ak nasaraan yi ñu am ci lu leen doy ba ngay pasare di ko yàq waaye juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yi wàccul xam ngeen fu mu ne ma ngi ni ko di leen mu ni ma nga ca mbaggum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ndax xam ngeen lan moo ko fa mën a wàcce ma ngi ni ko Mbàkke buñ ko xamee nga dimbali ñu ci mu ni bu ñuy jàng sama xasida yi la ngëneel yooyu di wàcc daal ndax xam ngeen nu muy mel ñu ni ko di leen mu ni day toll ci déem joo xam ni dafa toll ci ñor ba nga xam ni boo gësamee mu rot boo gësamul mu rot ponkal mu am doole jàpp ca dàtt bay gësam xam ngeen nu muy mel sëñ Moxtaar benn jeg ni ko Mbàkke ndaw rututut mu ni ko su boobaa ngëneel yëpp day rututut yi kon jàng xasida yi borom Tuubaa yi mooy wàcce ngëneel li ñu suñu borom tabaaraka wa taala daa ma sa xëy wax ni yéen ñi may liggéeyal na ngeen farlu te bu ku ci xëy na nga indaale bopp daa am liggéey bu ma leen di sant te liggéey boobu nag képp ku ko liggéey bu la suñu borom fayee yool bi dañu ko sëf asamaan ak suuf te du jeex waaye loolu li muy réeré nag ku jàng benn bayit ci xam sama xasida gi ñuy wax muqaddimatul amdaax am yool bu di taw nee na bi ma koy taalif ba àgg ci yubasirukal baaqi ba xatti karamatan wa in kuntu an ardil madinati zannahi ci laa xam ne kiy liggéeyal rasulullah yi jarul bu koy présenté boppam bu duggoo ci liggéey rek rasulullah di ko yaay xaadimu rasul moo tax xasida yi mooy mbégum Seydina Muhammad wax naa ko léegi moo tax dafa am bis Sëñ Tuubaa wax ne génn fukki dërëm ak ñaar jox ko Sëñ Masamba ni ko jëndali ma ci mbubi sedd jàngkatu xasida yi damaa bëgg ñu jàng si ma bu fajaree ndax rasulullah yi borom xasida yi moo ne ma da ko bëgg a déglu si fajar loolu kenn mosu koo dégg borom xasida yi Muhammadu rasulullah yi moo ne ma da koo bëgg a déglu si fajar ginnaaw jamono bi dafa seet nag bu doon fukki mbubu sedd ak ñaar bu mu la jaaxal nag borom Tuubaa nee na bi ma ñëwee njaareem li tax ma defa fukki ak juróom mooy bi ma ko sàncee Seydina Muhammad moo bàyyi ko Madinatul Munawwara fekk ma njaareem am fa man fukki fan ak juróom fanub rasulullah yi bu nekk at laa koy màggalee moo tax ma def njaareem fukki fan ak juróom benn naaru gànnaar dina karaamee Sëñ Tuubaa gi gën a rëy mooy borom Tuubaa lépp lu mu jëf rasulullah yi moo ko digal te fu mu toog ma ngi jàkkaarloog moom di janoog moom ci lu ay nelaw nag yaqasatan laa mën a man min afdali karamati hasa seykh annahu la yafalu amran illa bisi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa yaraaw inayan wa yatakalam maa wa yaqasatan wa mushafahatan laa mën a man mu ne mag ñi rasulullah moo ne daa bëgg a déglu su xasida yi bu fajaree si ma sax ma ni ko Mbàkke damaa bëggoon nga téye addiya ji te nga bàyyi ma dem fàgg mbubu yi ndax terelee nga ma lu ma ko mën a jëndee Sëñ Tuubaa ni ko Masamba xam naa ne am nga teraanga ji waaye damaa bëgg buñ leen di fay yéen jàngkatu xasida yi su boobaa ñu fayaale ma man borom Tuubaa si ma Masamba dem jënd mbubu yi andi ko ba ñu ñëwee taalibe yi sol ko fajar gën njëkk a jàngee dañuy jàng ba yàgg borom Tuubaa di leen taxaw leen te ñëw noppalu daal di génne bool boo xam ne cerey ginaar ca nekk ni leen barkeeloo leen ko te ngeen wormaal xóot-xóot boobu ndax rasulullah bi muy déglu si xasida yi ci fajar ci bool bii la doon barkeelu xóot-xóot boobu ci la tegoon loxoom mag ñi barkeeloo cere ja lekk ndawal ga séddoo yax ya daal di ñëwaat ci Sëñ Tuubaa ni ko Mbàkke dañoo bëggoon a sant ndax lu bàyyi ko ci Muhammadu rasulullah yi bu ñu la xamutoon daañu dund ba faatu te duñ ko am gannaaw nag jox nga ñu lu barkeelu ba jógee ci Seydina Muhammad dañ laa bëggoon a sant Sëñ Tuubaa ni leen ana nan ngeen bëgg a sante mu ni dañoo bëggoon rek dellu sa xasida yi di ko jàng di la ko sante Sëñ Tuubaa ni leen kon bismillah kaay leen tàmbale daan ni laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ma ngi tàmbale lillahi rabbil lazi qad jaadali bi huda kulli xadiman liman taqdimahu uhida ba ñu jàng ak ci allahu rabbun jalilun
malikun ahadun barun latifun karimun lam yazal samada borom Tuubaa di bërët daal di tàqali ko sagom daal di bayit waaw baamu leen ko ñu baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon mu daal di dugg ci biir génn bi ni xasida yi njanaaw loolu bàyyi ko aljanna daal di nag xam yéen ñi koy jàng yéenay donk yi ñi koy déglu muy neex ci seen xol ñooy wala yéen ñi koy jàng yéenay laaf yi ñi koy déglu muy neex ci seen xol ñooy donk yi sax leen ci rek bu ëllëgee fu ma jëm boole leen ak xasida yi yóbbu foofa moo tax Sëñ Tuubaa dafa wax dafa ñaanal kii jàng xasida ba noppi ñaanal kii bindal xasida yi yemu ci de daal di ñaanal kii déglu xasida yi waaye yemu ci de ñaanal ki nga xam ne mënut a jàng waaye day ubbi rek di xool xasida yi ñoom ñëpp borom Tuubaa ñaanal na leen daa xam ne wax fir li kulli qaari'in aw kaatibin aw naasirin aw saamihin yaa baahi yàlla kii jàngi xasida yi ñoom Sëñ Ousmane jéggal leen seen i bàkkaar bu am bàkkaar waaye yem ma ci de mu bindee xasida ba noppi kii rek loxo di ko bindaat yàlla jéggal ko ba mu am bàkkaar ndax ñooñu rek la mu ñu déedéet aw saamixin ki mën a jàng mën a bind bu dégloo rek yàlla jéggal ko ndax ñooñu rek la mu ni aw naasirin ki nga xam ne daaw du xasida gi xool yàlla jéggal koy bàkkaaram na set wecc moo tax dara du xasida daa julli fajar ba noppi benn naar bàyyi koo gànnaar nekk ci sàppi su njëkk si borom Tuubaa tudd rek naar ba ni ko Mbàkke mbokki Màkka ak Madinatul Munawwara ñoo ngi lay nuyu borom Tuubaa daal di téye loxo ba ndax bëgg bu mu bëgg Seydina Muhammad mu ne ko Mbàkke nag neexul ba neexul waaye lu baax lépp ma nga Màkka ak Madinatul Munawwara borom Tuubaa yi nañ ma woon Ibra Faal buuba ab jànkatu xasidaam la woon mu ñëw mu ni ko jàngal ma waskurullaha fil ayyaami mahdudaat mu tàmbale wajjahtu wajhiya za qurbin min allahi bi jaay ahmada za sawqin ila allahi ba mu àggee ci daxawtukal yawma fil ayyaami murtajiyan sawaaba man xajja bayta raziqillahi borom Tuubaa ni ko taxawal sama bayit woowu ku ko wax yàqu aj umra tañu nangul na ko yéen a yam ab yool ni ko baamul bayit wi mu baamu ko daxawtukal yawma fil ayyaami murtajiyan sawaaba man xajja bayta raziqillahi baamu ko ba muy juróom-ñaari yoon Sëñ Tuubaa ni ko bayit woowu ku ko wax juróom-ñaari yoon yàqu ak juróom-ñaari yoon umra juróom-ñaari yoon dañu nangul la ko yéen a yam ab yool ab bayit la wax ku ko wax juróom-ñaari yoon yàqu ak juróom-ñaari yoon umra juróom-ñaari yoon dañu nangul la ko yéen a yam ab yool moo tax dara du xas tey borom Tuubaa yi kon aw bayit la wax moo tax mu wax ne kitaabati tubashirul musaffa wa inda iblisa tafuuqul midfaa nee na sama xasida mooy bëggal Seydina Muhammad waaye dafa mel ni kënu ci iblis saa bu ñu ko jàngee rek day mel ni iblis dañ ko door kënu fu mu toll day daw di yuuxu kitaabati tubashirul musaffa wa inda iblisu tafuuqul midfaa bi mu taalifee xasida Jaalibatul Maraaqib fi aajilin ka aajil li raaqibi ca géej ga dafa ko yor imam Jazuli moo taalif Dalaa'ilul Xayraat imam Jazuli li tax mu taalif Dalaa'ilul Xayraat dafa ñëw ci ab teen bëgg a root teen bi amul bàkk mu taxaw ba jaaxle mu tëggee na am ndox am jigéen ju ko romb gisul bàkk mu am lu mu tari tibb ca teen ba ndox bi génn mu tànk la ko soob daal di dem imam Jazuli ni ko kaay ma laaj la bul ma jaaxal li tax man góor gii ma taxaw fii mënuma lii yow mii jigéen nga mën a taxaw fii def say mbir teen bi gën a ndox loolu jaaxal na ma lan moo ko waral soxna si ni ko lii day bari gu may bari la julli ci Seydina Muhammad moo tax ma mën lii ci la imam Jazuli dem taalif Dalaa'ilul Xayraat nga xam ne ñaar téeméeri turi Seydina Muhammad ma ngi ci téere booba waaye ba mu noppee daf ne sama téere bii bala maa xam ne yàlla nangu na ko dama koy sànni ci géej gi natt ko bu dellu suwaatee ma xam ne suñu borom nangu na téere bi imam Jazuli ba mu demee ba fàtte ko ab sandarma bu tudd Moussa moo for téere bii ne Dalaa'ilul Xayraat indil ko imam Jazuli moo xool nga xam ne suñu borom nangu na téere bii muy téere bu yàgg ci réew mi boo xam ne maam Asta Walo maami Serigne Touba moo la daan gàmmoo Serigne Touba bi mu bindee Jaalibatul Maraaqib ca géej ga daan ni damay toppandoo imam Jazuli ma taalifoon Dalaa'ilul Xayraat jël Jaalibatul Maraaqib sànni ci biir ndox mi sëñ Moussa Ka nee na keroog la Bamba fab mooy bu yóbbuloo ko fab Jaalibatul Maraaqib bi sànni ca dex ga ni yàlla maa ngi toppandoo Jazuli Dalaa'ilul Xayraat fi nuzuli su Maraaqib dool ci man te tooyul raaful ma xam ni nangu na ba mu demee ba naa ko ab sandarma bu tudd Moussa moo ko for jox mbër ma mu mel ni tey la ko sëriñ bi taalif moo xam ne nangu na sëriñ Bamba mooy aarif na sandarma bu tudd Moussa foree woon Dalaa'ilul Xayraat ni la mool bu tudd Moussa foree Jaalibatul Maraaqib indil ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo xam ne liggéeyam ca géej ga nangu na moo tax mu wax ca biir ni
wahab li kulli man hafisahu aw hasala bi ay wajhin bi nabii amala yàlla waxuma la kuy jàng maraqib waaye ku mokkal xasida gi wala mu am ko denc ci këram lu mu bëgg defal ko ko waxuma la ko mbokk kuy jàng xasida gi waaye ku ko mokkal wala mu am ko denc ci këram lu mu bëgg defal ko ko wahab li man hafisahu aw hasala bi ay wajhin bi nabii amala loolu la maraqib di teg nga xam ne passe texte la ci liggéey bi moom la testé ba xam ne liggéey bi nangul nanu ko ko moo tax dafa génn benn bis daal di wax ne maa ngi wàcc yàlla ni jullit bu xëy suba ba ngoon lu mu mën a def ci sunu borom jàng sama xasida gi di jaalibatul maraqib mu wax gën ci moom nee na jaalibatul maraqib bu koy jàng foofu ma am wilaya maa ngi ne ko Mbàkke lan mooy wilaya mu ne mooy loo def mu neex yàlla kuy jàngi jaalibatul maraqib borom Tuubaa nee na faaw mu am wilaya maa ngi ne ko Mbàkke luy wilaya mu ne ko mooy loo def mu neex yàlla kuy jàng jaalibatul maraqib lu mu def day neex suñu borom tabaaraka wa taala kon suñ maam noo ngi jéggalu naa daa mënta ñàkk rek waaye daa di